salaamaaleykum sama waa kër Sénégal ngi leen di nuyu baax a baax maa ngi ñëw tey jii ngir proposer benn changement fii nii ci Sénégal ngay xam ne yëpp sunu plat national au Sénégal mooy ceebu jën ceebu jën Penn Mbaye amu moroom mais dañu xam ne yëpp maafe ci man dañuy xam ne ci sunu xool maafe moo gën a neex et je veux proposer qu'on change maafe le plat national au lieu de ceebu jën non écoutez-moi on doit changer ça au maafe yàpp moo gën a neex et doucement defal leen donc non